maanaam mbindum doole Sëñ Tuubaa nan la mel ak mbindum ñeneen. mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci suñu page YouTube te bul fàtte bës cloche bi jërë ngeen jëf. ملك نبي الله في أقلامي مسرة تبقى وزد إعلامي. dëkk léegi. ñoom Blaat de mos nañoo bokk toog noonu mu yaaxaan ci piliyaan bi di wayant noonu tawfiixu rabbi nasaha biiral laha fantasaha wali si waaye sasaha ku la saqan wasala mi daal ni bërët daal di daal ni waxkat yi bari na waaye bala nga dékk wax lu mel nii waykat day naaflu rek waaye bala nga dékk wax lu mel nii. ak ñi nga xam ne tamit bu ñuy jàng xasaayit yi seen ñàkk dégg arab ak seen làmmiñ dafay tax ñu yàq baati ndax loolu am nañ ci maanaam daan buñ leen siy daan wala amul daan buñ leen siy daan. xam la nga xam. Allahu akbar. kon daal Pastef ki nga koy jàngee daal bu fekkee ne wér na te mat na bu sa làmmiñ juumee ba nga yàq ay rafet maanaam dara du la ca fekk. Keren kalaman nini di kena orang awak ini yang mau ini kena kerja. Nanti ko yakin mo ko siwal na ba. Mun ko koy yàq rek. ñooñu koy yàq ñoo koy siiwal. est-ce que Allah jërëjëf Mbacke. est-ce que. Na ko mën a firi mën a xam loolu ci yëkk ñooñu ko mën a firi. ñooñu ko mën a firi gis ko yëkkati. est-ce que. macha allah. alhamdulilah. xam naa bu dee lu jëm ci yenn xasaay yi yenn wuute yi nga xam ne day am ak yenn salaatu yi nga xam ne wala yenn yi nga xam ne da ngay dem ci bii téere fekk ko ci bii doo ko ci fekk ci misaal bu ma jëlee lu mel ne muqaddamatul xidma allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin saahibil azwaaji zahirat day mel ne yenn ci téere yi dañ ko dul indi am ci yenn téere yi yoo xam ne dañ koy indi saahibil azwaaji taahiraat la koy def. di ngeen andi ko boobu la defoon. waaw. boobu nag moo ko def noonu moo dindi li fi nekkoon def ci kooku ñoom sa projet la de. ak ci biir ay élèves bu saalihiina wa saalihaat. man ni foofu la. waaw. dañuy tam toujours waaye. defaruñ ne mën a xaraa yi saalihaat kon soogoon. zaahiraat boobu la. waaw. moom dafa jël def ci taahiraat boobu ba ci téere ba bokk nekk. kon borom ma ko ci jëlee. ndax jële def ci géew ay dafa wute zaahiraat bi. ak itam lu mel ne ci xasida kucc fi nii day mel ne loolu da ci am ci baydu mujj ñii dañuy wax anta rashidul lazi qad quttali rashadan ñii di wax anta rashidul lazi arshattani biridan. arshattani biridan. ak itam anta latiful lazi qad quttali abadan ñii di wax anta latiful lazi latafta bi. latafta. زال اللي يستر بين انزل الصوره ما احسنت كل يا ما احسن صوره ابقيت الهمره أبقيت أحسن كل يا أحسن صوره mbay ñang me nekkoon gëre moo koy dugal ko jooy li taxoon doon ma tar mi xam wala ton suñu xatmal la defoon te bu njëkk wa tub suñu xatmal waaw yaman ahsan sura da loolu amatul faatu gi amatul mo dafa ak tay te xamul ab kay jëlal xuma
kenn moom da yàgg def lu mel amul bu ñaan nga war tey noonu. fegu tamba binante cat la kii ultrasonel absolu. waaw waaw waxtu si na as waaye boobu man si li afasa bi la kasat bi mu leen la. waaw sax la xëy na yëpp man si li afasa googu moo tax mu rek ultrasonel ak. waaye boobu kay. konte xat moo gën a ko noonu moom la ne. waxtu si na fat moo ci naan moo ko bind loolu noonu boobu. li mu sonn ko. parce que ay sant kulle bi moom way mbay janga nga xam mbay nag. xarit bu sa tër boo mu leen ko sa xarit bu sa moom moo ko def amar tamit ñoo def ko ne. yow maa rafet ba si seen dama ko bëgg lool bëggoon ko doon yesere li mu yesere lancé mu jël mi nekkoon ci suñu kër maamam dara liggéey ci wàllum ñaan man ko lool sax waaw ko siiw ci lool ñu bëri mu ngi sant ba ba ni ñu bokk ñu parce que kooku la yëkkati jox ko yesere yi moo ko seetlu kooku defe naa moo gën a noppali yooyu doon ko barkeel. tey sëriñ bi allahu akbar. lu aju itam ci yenn téere yu mag yi lu mel ne muqaddimatul xidma ak nuuru daarayni lu mel ne muqaddimatul xidma léeg-léeg dañ koy faral di def ay xaaj juróom-ñaar xaaj yooyu lañuy laaj ba xam ndax ci nekku sëriñ bi ndax xaaj yooyu amoon na wala da koo digle woon. njàng gi moom mu ngi ci ne ndax lu mu joxe doon tëral ni nii lañ ko defee ku wax ji expliqué boo ko jàngiwut noonu doo ci jëriñ moo tax mu bàyyi ñëpp ku ci ne naa ko mën a la nga mën a na nga ko mën a nga jàng si am ci way ndax mosal yi moom am na gisuma dima ko laaj am ndax dégg mooy ñoo daa am gisoon dégg ñoo toog benn barab jàng ko moom ak bëriwul ñu fekk seen bopp non daanaka dégg ñu di wax boobu di ko def ay xaj. loolu kay am na xaaj yi gis nga ko fa def daal la itam ay gisoon ko dafa ndox asalaamaaleykum sëñ bi bëggoon nañoo laaj dafa am diwaan yoo xam ne dañ leen ko askanal ne yéen yéen a ko def muy juróom-ñaari diwaan ñu bëggoon a laaj ba xam ndax fi yow la jóge loolu bu ko defee ngir ñu mën a xam ne lii moom féete na boor nga xam ne saa yu ñu bëggee ñu jaxase yàq daa bëri ba yooyu naa nekk di ko tabat ne suñ dëgg la dëgg bu jëkkee andi ni li bëgg kii bindal ma taala moom mu dina ko bindal mu këfi wax ko ñu dem bu ko nekk jox yàq yi nag dañ ko daa yóbbu dawuñ ko topp laalaata moo ci andi woon ak yoo xam ne yam war a àndal andiwuñ ko ci yooyu yëpp moom la nekk di ko dawaatam noonu kon mën nañu jàpp ne yooyu ñu ngi koy liggéeyaat ngir buñ ko itteewu am bind loolu laaj ba yoon wax daan ko yëpp ñu war a jàng yëpp mooy ji ak loolu daal wax dëgg ñu ñàkk wér dox moo gàllankoor
couleur loon boobu këyit gu wert la waaye noonu la ci mu wala bëndal moo gën a noppal dafa ca bari yoo xam ne dañuy ànd bu leen di génn ñoom lay defandoo fi sax mooy ci ëpp daanaka dégg nga ko ci bërëb neex naa xam ne neex xam nga ko xam ne ëpp na tey léegi nag loolu moom la ñu def nga dañ ko defee rek ñu jox taseer ko yooyu nag moo tax moo leen jéem a dawati ci yoonu nit yi fii nga ba ci gisee ci dem wëri ga mën a ànd xam na nga dikk boole ko jiw fi nga xam ne ku mel ni man nga xam ne amoon na juróom-ñaari diwaan yooyu damay jàpp ne kon bu ma amee werante ci xaside gi ndax nii la wala ne kon damay jàpp ne xëy na mën naa bañ a gaaw a def boobu delluwaay rek fa saa si dogu ci ne non wala. waaw non waaye waaye nga ni napp yi dafa naan daa ëppoon na ko sax matoon na fukk ak ñaar matoon na diwaan yi matoon na fukk ak ñaar dama xamul ne fu yéjale su mujj anam yëmut am na ci wax ne mu xatamata xëy na ko nasxatu bu mujj bi nga xam ne moom la bëgg ñu di ko jàng ba walaa ci def nooru day na ngëj jaari bët mi mara xëj ci fatil bisir ak tey sur nasi dafa njëng ci nga xam ne loolu ñaari yooyu moom ñaari doon ferawat lay tuuti daanaka ak yëpp ñu ak yeneen yi ko mat li ba mat nga xam ne yeneen ñett ko toll ci ñu fukk ak ñaar doon maanaam ñun doon sàkku daal doo ñu mën a dimbalee ci wet googu rek ngir wute yi bëri na ci xasida yi ba nga xam ne buñ doon dajale liñ war a laaj indi ko xëy na day bëri ba yendu ba ngoon du ko tax moo tax ma defe ne xam ne léegi moo gën a noppal mu ngi waaw def loo xam ne mu ngi nii rek jeex na kay ku ñëw rek dellu ci loolu. loolu lañ doon sàkku lu ci xëj rek